asalaamaaleykum wa rahmatulah suñu mbokku téléspectateur ak téléspectatrice Oxy7 TV ñuy seetaan yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di am kontaan ak mbégte tey ji ñëw jàkkaarloo ngeen seen émission li si biir ñuy nuyu kilifa diine ak aada di ñaan yàlla ñi caabi féete ginnaaw nekk si lan hôpitaux yi yal na leen yàlla delloo seen sago tey ji may nuyu Soxna Dioma bokk ak plateau Soxna Dioma maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar bu baax a baax soxna Adjara di la nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay di nuyu téléspectateur Oxy7 TV di leen jox tamit ñoom tamit seen wàccuwaay di leen sant di leen gërëm si safoo ak faale bi nga xam ne nii heure bi ñu ngi toog di seet xaar seen émission li ci biir tey nag soxna Adjara man damay dem ziar yi Touba ñu tey la ñaanu sëñ Baara Mbacke di ko ñaanal yàlla yokki leeram taas ko si barke moo nekk premier petit fils xalif de sëñ Touba tey nag lañ koy ñaanal yàlla yàlla yokki leeram taas ñu si barke Seydina Mohamed. tey ji nag seen émission li si kër gi ñu ñëw si thème wujje maanaam ñëpp xam ko si polygame mu nekk loo xamante ne lu lim dëkk bi la ñenn ñi naa yomb na ñenn ñi ne yomb loo si xam soxna Dior. Soxna Adjara yomb na yombul de kenn ku ne na nga nekk sa aaw bopp rek nga mu neex. wante gisoo ne jigéen yee ëpp góor yi polygame bi du si dara de. ñu jéem a xaj loo rek. waaw du si dara de moom wax dëgg fa neex yàlla man de bañu ma ndax instant bi soo amagul doo bañ amagoo dangay nangoo rek neen polygame baax na. baax na waaw ba keroog ngay gis leneen lu gën. nga bañ nga wujje moom kenn bëggu ko du benn jigéen bu ko bëgg danga koy def malgré rek yàlla baax na. wujje kenn bëgg ko wante soxna Dior sëy boo gis rek yàlla takk na ko sa aras ni ku si nekkat la yàlla sédd daa am góor yoo xamante ne góoru benn jabar lañu am góor yoo xamante ne duñu góoru benn jabar wante yow wujje bi yan problème nga si gis ak jafe-jafe. waa soxna Adjara wujje léegi si moom dafa jéggi dayo xam nga wujje kii nañ naan metti woon na sax waaye jamono ji moom wujje crime la crime da nga naan la wujj nga rek ñu ne la yow mii am nga fit de yow capable nga de ndax lan ñu ngay xalaat yow la ngay fekki ak ngay fekki nan la mel parce que léegi nag maamu ni dañoo yàq dëkk bi loolu sax damay am wujj rek ñu la kaay ma defaral la affaire yow nga naawtal sa wujju wala ngeen dëddale leen wala nga def sa jëkkër dootul am ngóor lépp si wujje la nekk wujje daal dafa xaw a complexe trop trop. mais ñi di wujje ak maamun nga yaakaar ne ñàkk wóolu seen bopp la wala lu mu fa demee. waaw li ma wax au début rek kenn ku ne su gëmee sa bopp xam ne yow kenn ku ne sa aawa bopp nga. yow doo jàpp ni sax yow am nga wujj. da ngay jël sa bopp def ni yow man ak sama jëkkër sama borom kër laay sëyal. waaye maa mën fi mu toll dañuy yàq xelu jigéen ñi ba nga xam ne ni kenn tey dangay dem mu defal la loo xam ne gis nga ko rek. benn affaire la lay defal loo xam ne ni ki nga xam ne jàngul sax xam-xam mën na koo def xam nga affaire bi dal. mu ne waa kii mën na kii mën na maa defal waa kay da lay jaay mën na maa defal li ma bëgg. dëgg la loolu tax ñoom ñu sëyee maama. dëkk bi fu mu nekk nii ku fi ne da nga fi bañ wujje da ngay sonn de ndax génération bu bees moom daanaka ku fi judd gën a dàq sa morom. te comme ni ñu koy waxee rek xale yu jigéen ñi léegi moom capable boo xamante léegi soxlatuñu sax góor célibataire marié yi di soxla ndax saa soo waxee ñu ne marié yi gën a responsable que célibataire yi. xale yi ndaw yi ñoo naan ne nan ngay doyee koo xam ne amagul jabar ñun dañuy wujje ji. xale yi ndaw yi de ñoo koy wax kon nag ñi nekk si biir kër yi ni ta nekk aaw bu këram yaatal leen rek mel leen ni fi partage leen ko affaire bi na yaatu rek. wante fu mu nekk nii dañoo amoon benn témoignage xaaral ñu dem si ñu xoolagum lool si suñu première partie bi d'abord. si wujjee. waaw kay dañuy bëgg a waxtaan ci affaire wujje moom. dafay loo xam ne daal doon na waar ça dépend ci nit ñi rek la loo diisal rek mu diis loo oyofal mu oyof wujje du dara boo amee doom bay waroo bañ wujje man mi wax ak moo yéen dama doon wujje ma nekk sama aawo jëkkër sama mbokk la sama càmmi dama doon seey moom nekk aawo bu bëgg see keneen dama kii di dama ko bëgg ma dox ko wax ko ñu takk ko indi ko ci biir kër macha allah ñu nekk benn suñu lépp nekk benn bu ñu génnee ci koñ ba sax bàyyi fa nekkoon dañu naan woo dañuy laaj est-ce que dëgg-dëgg yéen ay wujju ngeen ñu naan wujju lañu du sax dañu ko daan bokk di ko sango suñu góor naan bàyyi leen di bokk du di ko sango baaxul suñu jëkkër tukki ñu ñaar ñu bokk benn lal fanaan lu waay soxla sa néegu morom doo laajte kenn dangay dem jul loo soxla ci almaaram dem génne jël solo
ñu nekkee noonu benn nit dugg ci àll ba rek mu bëgg a dugg suñu jëkkër benn jigéen dugg ci indil ñu fitna boo xamee ne xamuñu nu mu doon te xamuñu ko woon fitnaal suñu jëkkër witti fitnaal ñu ñun suñu bopp witti bi ñuy tas ñu ñaar ñëpp a tas. mi ngi noonu naa bi nga gis noonu suñu soxna si ni joxe témoignage am ndeysaan dafa wujje ñaari yoon premier wujj bi neex premier wujj bi aawa la fa woon aawa la fa moom ak borom këram dañoo dem ba mel ni comme ça càmmin borom këram am moyen macha allah lépp moom la léegi ba borom këram demee ba gis keneen mu ne ko man duma foo ndax foo taxumaa jóg damaa bëgg a takk soxna te yow yaay sama njëkke yaay sama jigéen loolu la yow laa bëgg nga xelal ma mu jël xaalis bi si loxo borom këram ndeysaan dem takki kooku andi si kër gi mu ne sama jëkkër génn di doxaani takk andi si kër gi moo ma ko gënal parce que moo loo xamante ne mooy li dal sama xel ñu bari mere woon ko si nee na kooku ba mu ñëwee tamit ak famille nekk ñu gore loolu mu bootu si ginnaaw macha allah mosul def dara lu ko nakari mu dem ba finalement yenn saa yi nee na suñu demee si xew ñu xamul ñi dañuy naan est-ce que réellement ñaar ñi ay wujju lañ tellement que dañoo juboo woon. waaw loolu mën na nekk ndax fekkee tey sa borom kër dañ naan petit ba grand mëkkandoo ngeen suuf mëkkandoo ngeen xorom lekkandoo ngeen fi kuskus lekkandoo ngeen fi lu ne kon kooku mënul def lu la jaaxal kooku day romb sax liñ naan borom kër ak kii day mel ni si papa ak doom mag ak rakk yu am complicité ay confident la ñuy doon c'est normal kon tey jii kooku su waree demee ba war a deuxième fois li mu wax dëgg la mu dem di doxaane mu takk indi moom a ko gën a na xale léegi nga doxaane ñu kidnappé sa jëkkër détruire ko nopp ko si seen bopp te ñoom dañ koy nopp si seen bopp cela veut dire que ne yow lu mu am yóbbul leen lu mu am yóbbul leen après mel ni ku leen dëddale dara lu mu def doo defati dara lu leen saf kon mu takk indil moo la koy gënal moo koy gën fuuf te gis nga wujj liñ naan bokk wërsëg la dëgg la dañuy bokk wërsëg gi leen yàlla boole ndax wërsëg gi mënul weesu tey jii yàlla boole leen si benn kër benn borom kër li mu am ngeen koy partagé loolu wërsëg gi leen bokk la kon nay rafet chaque jour gis nga mu naan am na gis naa ko parce que man su ma ne laa gis naa ko dama kaa vécu ay wujj yu nga xam ne dangay dem ba mujj gi yow si biir kër gi soo duggee yow doo xàmmee doomu wujj bi ak doomu wujj bi loolu si nit ki la nit ki ak niñ la yaree ak dafa nga jëm na nga fay yóbbu la ak jàmm ji ngeen sekk seen biir kër nit dangay nite nekk nit foo dem nekk fa loolu moom lu am solo la parce que moom lu mu ko waxee nee na sama wujj yenn saa suy dem ak xew sa xew bu ko bett sama néeg lay dugg duma sax tàggu ubbi sama armoire jël sama yëre solo si ba jekk dem man tamit la même chose mu dem ba nga xamante ne ku si aye woon te yor doom ju ndaw dangay danga koy defar ba mu jekk jox ko sa morom pour mën a gérer sa ay tellement que dañoo juboo woon mu nekk loo xamante ne lu am solo la parce que yaay yi nga xamante ne ndeysaan sëye leen andi suñu jubóoyee doon benn rek njaboot bi dañuy juboo wante fekkee yaay seen biir dañuy andi ay xuloo xeexoo day dem ba nga xamante ne day joué si doom parce que diggante ndey ak doom dafa jege mu nekk loo xamante ne loolu mooy problème mu wujje moo tax ñenn ñu bari ragal ko waaw loolu tax ñenn ñu bari ragal ko mais su fekkee ne tey sa yaay jote na ak wujjam man je me dis que ne musulu ko parce que bàyyi leen fi indi dëgg la ñun ñaar ñii ñoo bokk géej ñoo bokk dëgg la sama suñu yoon neexu si nañ leen bàyyi ñuy lu am solo la nañ leen bàyyi ñuy rente mais fii nga kii nii aaw bi mu njëkk a doon ba nekk tey jii ñu nekk ay frère ay sœur ba kenn xàmmewul si ndax ay mag ak rakk lañu wala ay wujj lañu loolu yar la si yar la si yar la il faut que tamit ñu delluwaat si yar waaw am solo wante tamit yàlla wërsëgale ko mu tase koo xamante ne bëgg na sëy parce que am ñoo xamante ne dañuy ñëw dugg sa sëy duñu sëy bi te duñ la bàyyi yow nga sëy parce que même problème moo ñëwaat fu mu nekk nii parce que kooku ñëw na doon ñaareel bootu si ginnaawam jamonoy dox jëkkër ji dem ba bëggaa keneen moom ba mu gisee comportement xale boobu doyu ko neexu ko mu ne jëkkëram carrément ñaareel de ba nga ne yaa ko bëgg man maa dem takk ko andil la ko wante kii moom duma ko takk andil la ko parce que jukko ma comportement am doyu ma wante comme li ma waxee rek duñ si sori parce que su ma duggee si cadre boobu damay jaxase débat yi belle-sœur yi comme seen càmmin yi am na moyen mi ngi leen di defaral ñoom ñu fexe ba dem takk si kooku andi ko si kër gi kooku ba mu ñëwee la leen déjati ñoom ñaar ñëpp ndeysaan ñu génn kër gi i kooku ab joor la dafa capable juguñu pour wujje de am na ko fa nekk dinaa dem te duna fa jóge moom instant bi moo lëmbe dëkk bi
instant bi boobu moo sëy lëmbee doo bàyyi keneen sëy boobu moo lëmbee dëkk bi damay dem si homme marié xam naa fi jabaram point faible am dama koy def force si jëkkëram ba jëkkëram takk ma dem def ko faible loolu nag moo fi am nangu si jëkkëru jàmbur yi man dama classe ba première catégorie dañuy nangu jëkkëru jàmbur yi ah ba pare di leen gëm looloo nga xam ne yow li ngay gëm loo kooku noonu yow dundoo ko à l'intérieur de toi nekkul ce n'est pas toi-même parce que ku sëy tax a jóg ak ku sëy taxut a jóg du benn parce que tey comme li ma la ko waxee ni ñaareel bi sëy tax na kaa jóg kooku ñëw na bootu mais yow nga ñëw nga ne ñetteel nga comme li ma waxee belle-sœur yi seen càmmin am na moyen mi ngi leen doon financé gis nañ seen càmmin bëgg na kii rek ñoom ñu doolee seen càmmin dem takk kooku andi kooku ñëw dëjëti leen ñoom ñaar ñëpp ndeysaan génnee leen si biti waaw mën naa ne la ma doon wax dafa ñëwaat noonu xale bu jigéen wala mu def ba kooku gumba taxlu ànd seen waa kër mobilisé wu def takku ne bisaab takku ne sayub naanaa dem ne dañaa takki kooku la mu def moo ko xam ndax nee naa la maraboutage dafa bari fan loolu sax pour ñu takk la fi mu toll nii indi la 10 millions nga xool ni xale bi am na situation daf maa war a takk dangay dem marabouté seen waa kër mu takk la bu la takkee tey nag yow nga bëgg a gérer lépp tout dangay déjjati ña fa nekk ñëpp écarté leen dootul am yoon si yow mais au début dañu waxoon ne première femme bi dafa ku góor ki daf ko defoon jigéen waaye jigéen boobu kon des na parce que yow doon dangaa bëgg a gisaat keneen kooku ne la kii doyuma nga def affaire de gumba tëxlu si seen biir def wax ak say jigéen def li ngay def kon li nga doon woote yow gëmoo ko nekkul ci yow mais li moo tax ñuy naan jigéen seytaane la ma xaali sa yem rek il faut nga ànd sax sa sago dëgg pour mun see génn dëgg la waaw jigéen seytaane la loolu mooy sëñ Bamba moo jiite yoonu murit wax ju yàqu la parce que seytaane gi ñu nekk a tax bërëb sax suñu fa nekkee ñoom ñi koy tas waxtu mu nag biir kër gi nga xam ne dëkk la dëkk dafa yàgg kenn ku nekk ak sa jikko te yow sa jikko su rafetul rek dëkk boobu day tasaaroo te ñun nag ñun les maîtresses non mariées comme ni ma koy waxee rek du mu ko bàyyi tamit ñun dañoo sikk dañ invité jëkkëru jàmbur yi nañ leen tëral suñu diggalal nañ leen ataaya nañ leen njaral mais ne ku nekk si buum ndey merci dinañ leen njaral suñu leen njaralee njargas la ñuy def te amuñu si complexe jox la nga naan boo naanee mel ni ko tàggoog sa sago lu mu wax nga wax lu mu waxul waxoo ko sa jabar bokkatul mucc bi jafe na dafa jafe mucc fi jafe na loolu te dangay dem si maaraam mu jox la defal si ataaya boo ko defee soow day feeñ def ko si ataaya wala café su bëggee café jox ko café tuuba am muy naan yow des gens yu nga xam ne nii xale jigéen léegi ñu ngi koy def lépp pour si wujje lépp si wujje la tas kër jàmbur yi nga fekkoon leen si kër gu jovial kafooree complicité bi yow nga ñëw ne lii nii man maay ki ko fii dindi man maay pëlpëng jéegu ñey xam nga dañaa pëlpëng jéegu ñey ma fit ñoom léegi ñoom mooy xale léegi comme ni nga ko waxee woon ndeysaan suñu témoignage bi ñëw si beneen partie bi moom nee na bu mu génnee ndeysaan mu wax wujjem bi yàlla natt ko mu ñëw duggaat si sëy wujje boobu 2e position la duggee mais comme dafa naïf nee na bee passé ndeysaan amoon na ñaareel boo xamante ne da ko moom moo nekkoon aaw foofu dafa bootoon ñaareenam roganti ko macha allah amuñu beneen problème sëy bu mu duggaat ni ndeysaan mu yaakaar ne aawo bi comme moom la mel nekkate egg na foo xamante ne musiba la parce que nga ñëw seex koo xamante ne dafa xam loo xamante ne yow xamoo ko dangay sonn ku xam loo xamul yow coono lay doon si yow parce que nga seex koo xamante ne daanaka mayul la jaamu benn yoon fitnaal ko mu nekk loo xamante ne moo ko sonaloon si beneen mariage bu mu si duggee léegi xaaral ñuy seetaan régi ñëwaat ñu jóge si loolu ma yaakaar ne wujj yëpp noonu dañu mel ndax jàmm ji ñu amoon suñoo garante kenn musu mere sa morom ma dem si feneen nekk ñaareel wante ma fekk fa loo xam ne maa ngi taale def naa façon bu ne lu ma yaakaar ne day indi jàmm rek mu indil ma musiba mënum fexe ba déggu man mukk ci kàddu fitnaat suñu jëkkër ci boppam benn bu soobee du fi jur doom bokk du woon kër nag dañoo bokk ma nekk sama côté mu nekk côté mu dem ci bi dem liggéeykaay jëkkëram bind ay lettre anonyme yóbbu ko fa yàq liggéey jëkkëram ndax pour ma mën a jóge ci place ñu mën a bokk benn kër ndax bu ne boo déggee ngay fay beneen kër
beneen kër gi kër sama kër jëkkër la danga am xaalis par la force su ma war fa jóge léegi ñëw dëkk ak moom bi amul lu ma woon ci kaw lu ne def na ko kon ma yaakaaroon na wujje comme bi ma njëkk a taseel ni mu meloon rek noonu la yëpp mel ndekete woo bii moom beneen affaire la moo tax wujje man nee naa du ci nit ñi la loo oyofal rek mu oyof loo diis rek mu diis sama jëkkër musuma am benn problème musuma werante benn yoon góor lenn rek la muy wujje da nga may sa jëkkër jàmm seet lu mu bëgg nga defal ko lu mu bañ nga bañal ko déggoog moom di waxtaan ak moom di yëgoog moom man yaakaar naa loolu mooy si wante di fitnaal sa jëkkër yow doo ko may jàmm beneen jëkkër doo ko may jàmm loolu moo doy waar wujje sa côté kenn ku nekk sa côté yaa ko mën a gérer sa bopp man daal li ma xam ci wujje daal def naa loolu rek. kay mi ngi noonu seetaan nañ ko léegi fu mu demaat ndeysaan sa yàlla wërsëgal ko mu dem doon fa ñaareen léegi aaw bi fitnaal ko ba nga xamante ne doon ko tëkku na bu soobee yàlla yonente bi doo fi mus a jur doom mu daan def saay su ëmbee ndeysaan ëmb bay tur ndax tëkku bi ko ndeysaan aaw bi tëkku woon nga yaakaar ne wujje jar na yenn yi. wujje jaru ko si ñenn ñi waaye am na ñu ko jar parce que tey jii danga naan kii duma fekk ba muy metti mag sama jëkkër ñu tëbandoo jugandoo daanoonoo mu sotti rek mu ñëw bëgg a nangu sama place am na ñoo xam ne da leen koy jaral dañ siy def lu ñu mën danga naan dañ naan yow ñaareel boo demee bootul boo demee nangul boo demee jëlal sa aaw def mag mais yow soo fekkee dangaa dem yóbbaale esprit boobu ka ngay fekk yorul esprit boobu dangay sonn te yow soo ko xamulee itamit dangay sonn soo xamul defante xamoo defante lu bon xamoo waxante lu bon yow ka nga fekk mayu la opportunité yow ngeen jàmmoo yow dangay sonn fa nga nekk loolu mooy problème bi. loolu nag moo nekk lu ko sonal ndeysaan parce que moom nee na ko moom premier sëyam moom ñaareel bi bootoon na ko roganti ko rek yaakaar na ne su ñëwee aaw bi noonu la koy def nee na wante moom lu ko jaaxooloon dañoo demoon ba nga xamante ne njëkk yi ba si gorom ñëpp seetlu woon nañ ko parce que man mënumaa doon aawam mayuma sama jëkkër jàmm te sama jëkkër am mooy ba pare ma ne sama jëkkër du takk keneen loolu mënta nekk du ma ko may jàmm keneen du ko may jàmm loolu nag loo si xam. soxna Jar aawo yi sëyuñu sëyluwuñu ak ay aawam. aawo yi non nee ay aawam. sëyluwuñu sëyuñu defaluñu seen jëkkër yi dara waaye bis bu ñu leen takkalee wujju nag ñu ne dañoo jonge non commencé toppatoo sa jëkkër te la nga daawul def di ko def yow même tubéy soo daawul sol sax suñu takkee ñaar bi sol tubéy nga dem utul ay tubéy di ko sol loolu yëpp yow sa jëkkër yow mun na takkee su wàccee du ndox su wàccee du lekk du dara du wax ju neex léegi yow ba ñu indi koo xam ne tey mi ngi toppatoo sa jëkkër di ko defar lépp lu nga xam ne war na si digganteem ak moom tey ji nga ne déedéet du fi amee tey rek lay rey ñëpp tey jii ñëpp lay rey. nee na awa bi daal wan na ko coono boo xamante ne sax mosu woon yaakaar ne am na si wujj comme ni ma ko waxee dem bu koy tëkku naa bu soobee yàlla doom du fi juddu wante li ngeen naan nit ji dañuy wax seen wax fàtte ne yàlla am na parce que lépp yàlla la neex rek ba mu demee bu jur doom tamit mu am sañ-sañu taxawaat ne ko incha allahu rabbi fii si biir kër gi benn doom du fi tekki bu dul samay doom. subhanallah ba mooy yàlla. waaw ñenn ñi dañuy wax fàtte yàlla comme li ma la ko waxee rek. yàlla am na de. yàlla am na wante fekkee da nga fàtte yàlla wala wóolu sa bopp nag liñ naan kiy tëkkuwaat ak ki ñuy tëkkuñu te yëpp gëmuñu yàlla. yàlla dëgg la. nga yàlla bàyyi koog sa lépp soo ko bàyyi sa lépp moom dina la wallu si fépp danga nag safoo jàpp julli di jaamu yàlla dina ñëw day ji sa doom jooju yow xamal li nga xam yow fekkee sëy nga ak bàyyam sëy bu rafet rek dëgg la yow fi ku la tëkkuwut si àdduna rek yow amal fitu taxaw ne ko ni bu dee man rek yow tamit nga gëm sa bopp boo xam sa bopp ne kon man mu fekkee maay yaayam rek taxaw na 12% sama doom ci nga am dara inshallah waxaw delloo la rek delloo ko rek waaw delloo la wante loo xam si dem ba bañ wujje ndeysaan ba naatal sa wujj jële ko si ay njabootam ndeysaan mu dem kenn xamul fu mu dem jamono ji te bari na moom mu nekk loo xam te ndeysaan destin moom la dund na lu metti parce que suy toog la ko expliqué nii soo jàkkaarloo moom face à face ngay xam parce que moom si jëm boppam su toogee di waxtaan day naan sama dund li ma si dund si ma si bindoon livre te kon leneen la ñuy wax ndax sama wujj premier wujj bi ma dal
mu bootu sama ginnaaw ak si deuxième mujj bi ma dem mu amoon yéene bootu si ginnaaw ak lu ma def bokkul parce que nga jur ay doom yu ndaw kii am 5 ans kii am 2 ans sa wujju dem ba am fitu ndeysaan naawtal la sa mbokk yi xamuñu ne dund nga xamuñu ne dee nga dem bàyyi say njaboot. loolu doy na waar ay soxna Ajara doy na waar trop parce que naawtal doom nit ku nga xam ne yaay la yaay ak nu mu mel si doom war a protéger doom taxawu doom ak âge boobu xale yi amoon nga jël ay seen yaay nga naawtal leen ak boobu su dalee su ëlbatikoo ba dal ki ko defoon rek kooku si àdduna day yéex rek waaye dina am lu ko metti lool sax loo xam ne ni danaan man lan laa def yàlla bu may teg lii ndax du fàttaniku nag defoon na doomu aadama lu metti tegoon na doomu aadama lu metti te doomu aadama yi dañoo fàtte ni li may wax sànq rek yàlla am na du ma ne ñoom ñiy def de defkat yi surtout ça defkat yi ñii di def ñoom ñi dem di defi seen xaalis lañu am dëgg la waaye ka ngay dem toog jàkkaar ak moom mu lay defaral jàkkaar doomu aadama ne ko defal ma bir nit nangam kooku est-ce que xalaat na moom dina dem ëllëg si biir suuf biir bàmmeel te mu jàng alxuraan xam li yàlla wax dëgg la ñoom def lu bon lañ gën a yàkkamti ko def lu baax kaay defal jàppale ma na ma suudewu ak sama mujj kaay séparé ma ak sama wujj moo leen ko gënal te soo nee kaay suudele ma sama wujj naan la ah loolu de du yomb fekk de séparé ma sama wujj nag naan la ba boobu tamit naan la du yomb de waaye de li muy laaj la lu takkute da la koy jaral yow jaral na la jaay say or pour rek yow sa wujj torox pour rek sa wujj génn kër gi pour rek nga des ak sa jëkkër àdduna bi dara jaru ko fi nañ leen delloo suñu xel suñu borom xam ne yàlla rek moo am dëgg la nañu delloo suñu xel suñu borom xam ne yàlla rek a am parce que nit ki mun nga nëbb say moromu doomu aadama wante yàlla kenn mënu koo nëbb te lépp lu waaye def rek incha allahu rabbi di nga koy fay say njaboot te lépp loo xamante ne buggu ku ko def say njaboot war ngaa am xelu bañ kaa def njabootu jàmbur parce que wujjee du dara boo ko wërsëg la wante bañ wujjee dem ba nga xamante ne nga am sañ-sañu taxaw tëkku sa wujj ne ko carrément bu soobee yàlla doom du fi juddoo kooku saa su ëmbee avorté wu wante yàlla dogala mu fexe ba am si ñaari doom loolu doyuloo nga am sañ-sañu tamit taxaw ne incha allahu rabbi benn doom du fi tekkee bu dul sama doom buy tekki ak bu dul tekki yàlla rek a ko xam yàlla rek a ko xam buy tekki ak bu tekki yàlla rek a ko xam ndax lii léegi njabootu léegi yi moom dañ naan la sa yaay dafa xëy nga bañ ne doo gont instant bi nekkatu si liggéeyu nday jom la doom ju tekki jom la ndax di nga fekk tey jii nga ñëw fekk sa yaay def lu ko neex si kër sa kër baay say nu ko neex yow tey ngay màgg tey gis benn situation bi say bàjjen am nañu mel ak sa yaay yow jom jooju noonu danga naan lii nii man maay ki koy dindi sama famille jom jooju noonu mooy lan sama yaay ak samay bàjjen samay maam nee xoowuñu tey àdduna bi dem na ba dem ne ku tekki am bari yaay bari bàjjan bari na fi ku tekki bari yaay bari bàjjan ami mbokk nag loolu te mbokk yi mooy say mbokki deret duñ doon say mbokk de mbokki àdduna ba su dee mbokki deret dante mbokk deret boo xamante ne maanaam démb sa yaay jàmbalul leen woon comme li nga waxee woon bu njëkk ba li ñu naan sëyu liggéeyu de añu doom wante léegi loolu pour man existé tu su boobaa ñi nga xamante ne njëkk yi nga xamante ne sa yaay tongaloon na leen loolu yëpp ndeysaan bés boo amee ñu commencé ne sa yaay ko fi liggéey te xamoon nañu xel que sa yaay liggéeyu ko yàllaa la wallu mooy loolu moo tax ma ne leen yàlla buñ fàtte ni yàlla am na ndax léegi liggéeyu ndey moom jom la rek te ku ñuy tëkku moom li may wax rek ku ñuy tëkku ak kay tëkkuwaat rek dañoo ko mun yàlla loolu la jom la rek yàlla daal moo xam doom buy tekki ak doom bu dul tekki nañu bàyyi xel suñu bopp xool bu baax kàddu yi parce que lépp loo gis day jeex ki leen fi boole andi muy góor gi yàgg day dem ba leen fi yéen ñaani jigéen yi ngeen fi tasee séye leen fi boole doom yi ñoo bokk benn deret doon nañu rafetal lépp doomu bàyyi neex na neex boo xamante ne macha allah si kaw ndey yi liggéey ko parce que fekkee ndey yi dañoo ñaawoo woon seen biir doomu bàyyi li nga juboo nañ xoolante ah yaayu diw de mosoon na wax sama yaay wax ju bon ji wala yaayu diw mosoon na ma wax ju bon ji mu nekk loo xamante ne day des si xel parce que kenn du fàtte kàddu ju ñaaw rawatina jëf ju ñaaw doon nañu rafetal lépp rek te xam ne àdduna amul solo kenn du fàtte kàddu yu ñaaw rawatina jëf yu ñaaw mais li ko gën a ñaaw mooy
yow nga am njaboot sëy si kër xëy ñu takkal la wuju nga roñ say bagage dem fan nga jëm moo ma jaaxal yow say njaboot ku la koy téye ku la koy gérer ban góor ngay dem amati ay njaboot mu takkaat la ànd ak say njaboot téye doy na waar de booleel la neex ak lu la nakari nga toog ñaan yàlla say njaboot màgg tekki ba génne la ci kër googu nga nekk mooy loolu moo gën fuuf moo gën fuuf takkal nañ ma wujj ma ramasser samay bagage dem wante yow dem jéema la boobu forcer say doom lu nga xam ne ni jom fulla ak fayda dëgg la ba ñu xam ne yow mi sama yaay am na loo fi liggéey lu nga xam ne nii bés dina ñëw tey ji kër gi nga nekk muy kër familial man doom maa la fiy génnee dëgg la mu nekk phénomène boo xam ne fan yi dafay bari loolu takk nañ ma wujj dem naa takkal nañ ma wujj dem naa dem bi pour lan yow dangay de reprendre sa vie à zéro nekkaat yi nga xam ne nii moom nga sa nga nekkoon newaat feneen commencé waat yi nga xam ne nii la yàlla xam doy na daal fokk jigéen ñi xam ne sëy li ma naan li nga naan sëy bu boo ko wërsëg la man dama ne sëy gën a muusante la rek dëgg la ndax su fekkee boo ko wërsëg aaw bi la ëpp la wërsëg ndax la mu lekk seen jëkkër rek ko mënoo ko rattrapé mënoo waat ko rattrapé mënoo kon ko boo ko rattrapé wërsëg waat dëgg la moo tax dañu man gën a tamit muusante ku nekk xam nu ngay téewee tojee sa bopp gi ndax téye sa borom kër sëy te yàlla tax dëgg la comme ni ma waxee rek man soo jàppee ne yow sa aaw bopp nga amoo wujj di nga sëy bu neex dëgg la di nga sëy lu neex parce que ngay jàpp ki si kër gi tey fekkee sa aaw nga fekk nga jàpp ne ki si kër gi moom sa jigéenu bu jëkkër la jeex na parce que moom lañ lay seddee pour mu ratax waaw moom lañ lay suñu maami njëkkee dañ naan ne pour mu ratax dañuy jël sa aaw jox la ko cër dëgg la nga am doom bu pour jigéen rataxal tuddee ko diggante bi bàjjen juddu fa waaw dangay fàttali sax yow jénga woon si kër gi bàjjen bi day dem balaw day dem balaw loolu yëpp si liggéey gu rafet rek la waaw ak toog di muñ moo nekk la am jigéen bu la takkalee ruju muññee ko xam ne wujje neexul mais lu lislaam santaane la dafa war a am li mu def moo takk moo gën fu wër di doxaan fu ne nga jaar fa lambar lambar gauche à droite lu am solo la li may wax daal sunu mbokku góor yi moo nañu bàyyi xel te xam ne jigéen xelam matul wujje yomb na yombul donc suñu demee bay takk aawa ñaari ñetti ba ñeente nañ ko teg ci condition yu leer rafetal bañ a jeng parce que góor yu bari ñooy tas seen kër parce que dañuy yor seen aaw mu leen di muñal ba dara dul dara lu ñu am ñu bokk gax moom bés bu ñu demee nag ndeysaan ba am moyen suñu takk lan la ñuy njëkk a wax du ma takk cas social ndax la sama aaw bi cas social la daf ma tegoon coono donc da ngay dem nga xam ne xool koo xamante ne daanaka mi ngi liggéey am na moyen ñu soog kaa takk suñ ko takkee ñëw jël ko ndeysaan teg ko ci kaw aaw mu loo xamante ne du seen cër nañu rafetal wante aaw yi nga xamante ne ndeysaan dañ leen di takkal wujju ñu dem am na ñoo xamante ne gënalu leen wante comme li nga koy waxee à chaque fois rek néegu sëy ab sëf la lu ko bënn ngi ci biir am ñoo xamante ne gënul leen am ñoo xamante ne nag moom ndeysaan lu tax ñu dem ñoom ñoo ko xam parce que ki lay fekk ci doo xam ban genre nit nga donc nañu bàyyi xel suñu bopp jéem a muñalante te xamante ne jigéen yi mënuñoo dem sans góor yi wante góor ñi tamit mënuñoo dem sans jigéen yi di wax soxna Dior doy tàggatoo waaw soxna Absa maa ngi lay gërëmaat bu baax a baax di tàggum téléspectateur Oxy7 TV di leen jox dig daje ba altine si jàmm si beneen émission li ci biir di fay jaaree nag di nuyu waale suma mbokku technicien yi ku si mel ni Lamine taalibe Serigne Saliou bi ak madame Bodian moom waa kër Serigne Saliou ñoo fi daje waaw ñun daal ñu ngi noonu rek leen jox dig daje ba beneen incha allah jërëjëf soxna Dior am kontaan ak bégte tey ji jàkkaarloo yow sunu plateau bi di nuyu sunu téléspectateur ñi ñu doon seetaan di am kontaan te jàkkaarloo yi di leen jox di daje ba beneen yoon di nuyu ñi nekk si régie bi rek comme ni nga ko waxee madame Bodian ak Lamine Biaye ak Sonia di leen ziar yi ñëpp di leen jox di daje ba beneen yoon incha allah rabbi am leen di ñaanal suñu mbokk murid yi bon màggal Kazu Rajab ne lañ dem ak jàmm dikk ak jàmm si barke Seydina Mohamed incha allah jaa ngeen jëf